asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy teewlu yëpp jiital ci nuyoo bi suñu Muntaxa mu yàgg fi te wér ñaanal Serigne Cheikhoum suñu Saliou suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko ak njabootu Serigne Saliou gépp mu yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg koo jëfe ñu ngi wax ci turu fédération Daaru Minam Xelkom ci coordonnateur général kon suñu as muñ lay tënkal ci waxtu liggéey bi diir bi ñu sëñ bi joxee ndigal ngir ñu tàmbali ko ak yaakaar naa waxtu yi nga xam ne ñu ngi àddoo day mel ne liggéey bi mat na coordination biñ ci amoon nag ñun day mel ne mën nañ ne bu ñu ne fédération Daaru Minam Xelkom rek mooy loo xam ne mbooloo mu bari ñoo ko bonk moom la tënk ginnaaw bi sëñ bi joxee ndigal nañ ko jàpp le 24 décembre li jiitu ba pare yeesal ci loolu mu ci yeesal mooy liggéey bi bëgg naa mu sell lool ba gerte gi du nekk ci biir ngooñ mi tamit du am gerte soññee woon ci lool bi loolu amee li njëkk rek mooy def benn coordination boo xam ne fexe nañ ba xool mbooloo yi fi nekk yëpp ñu coordonné leen jooyal leen digalal sëriñ bi ba pare def ay programme yoo xam ne kenn ku ci nekk wut nañ ay mandarga yoo xamante ni say mbooloo jàpp nañ ne suñ leen ko joxee ñooñu danañ mën a couvrir ñoo ñëpp ci mbooloo mi ba dogal yi jóge ci kaw nga xam ne nii lañ bëgg a liggéey danañ ko mën a jot li mbooloo mi ba mu daj ñëpp day mel ne loolu biñ ko defee am nañ ci résultat ndax tool bi day mel ne lépp mujj nañ ko couverture ci yaakaar naa ajjuma daanaka lépp luy ab liggéeyee jëri meeg yëpp noppi woon bañ tàmb woon roñ mi tey jii fii may wax ak yow ci gaaw bi 10 heures fekk na liggéey bi jeex tàkk fii ci jës bu ba dañoo nekkoon di for gerte tënkaan nañ mbooloo mi tamit ba yóbbu leen Daaru Salaam nga xam ne benn tool bi rek ñu jàpp ci liggéey bi ba foofu mat ci lu leer loo xamante ni moom dañ ciy tekkaat dit sell gi ci sëriñ bi waxoon day mel na ñu nit yàlla dogal na ñenn ci doomi sëñ bi sëñ maam Sall sax doon vérifier tool yi fekk nañ mu ci jalu ngooñ ba waaye kaddu yi ñuy dégg ci moom mooy moom dafa seetlu sax gerte gi da pour nga gis ci doomu gerte sax dafa xaw a jafe loolu nag dañuy seeral na kon ñi nga dafa njort ne sell gi ci sëñ bëggoon day mel ne doxoon nañ ci ndax programme yi ñu tënkoon mooy mbooloo yëpp ñu tënk leen ba ndax bu njëkkoon liggéey bi niñ ko daan defee mooy bu ñu xëyee rek dañuy teg programme boo xam ne ñii dañuy bàcc ñii di jëri ñii di roñ nga xam ne daanaka léppay joxandoo tey nag booy xool am nañ ak dal ndax liggéey bi bu doon nañ ko daan njëkk liggéey kon démb lay jeex takk waaye am dal gi mooy nañ ko bàcc ba mu jeex ñu jëri ko ba mu set ñu xool ba xam lépp set nañu doog a tàmbali roñ noonu lañ ko doxee liggéey bi tamit jëwrinu daara ji ci nekkoon it doon nañ ànd ak moom sëñ Cheikh Mbaye ba liñ ciy tënk lépp mooy ñëw ànd ak ñun tool yi buñ xoolee nañu set na ndax set na mën nañu waaw ñu doog a continuer ci yeneen liggéey ci gàttal daal noonu lañ tënk liggéey bi ci wàllu ni ko sëñ bëggoon ci wàllu set geeg wàllu tool yi wàllu dem geeg ni daara ji yàgg a doxe rek mbooloo mu ci nekk am na gox bu mu nekk di teebaar lu mel ne fédération Daaru Minam Xelkom bi tënku ci fukki daara ak ñaari jàpp Kaffrine ñenn ñi ngi déparé woon Wakaam lu tolloo ñetti biis départ na fa ak Pikine ñenn ñi déparé Touba Daaru Minam su ma juumul ñeenti camion ak ñaare ak benn tata ak car départ na fi ak lu mel ne daayira Nuuru Daarayni daayira Nahjul Xadaayil Haaji daayira Tayjurul Asir daayira Touba sant Serigne Touba Cheikh Saliou ak daayira diwaanu Serigne Saliou ak waa Touba Kaar Mbala Mbakke ak daayira jàmbaari Serigne Saliou ca Thiès ak mbooloo yu ci bari NCH yaakaar na ak mbokk Serigne Cheikh Fall yi nga xamante ni ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a woyofal ci li mu nekk ñoom it teew nañ fi ak it lu mel ne daara yi ahlu tata sëñ Baye Sall Diop moom it def liggéey bu am solo ndax yaakaar naa bi ñu njëkk a doon ci àjjuma ji rek ñoom mbooloo mu tekku lañ fii ni nga xam ne sell gi ñu bëggoon sax moo tee tool yi jeex waaye takk woon nañ takk goo xam ne mënoon nañoo eggal tool yi yàlla dogal ñu noppit àndaat ak liggéey bi ba fii mu waxee ñoom ñi ngi àddu ba pare jàppale ñu tamit ci transport bi loolu lépp yaakaar naa mooy départ yi nga xamante ni amoon na ci gox yi lu mel ne Kaffrine départ na fa mbooloo ànd ak jumtukaay yu am solo ci njiital Baye Dame yaakaar naa indi nañ fa ñetti camion ak it oto ndox ba foofu la jóge lu mel ne Touba Jiwaalo ñoom it ñëw nañ indi jumtukaay liggéey ak xeeti xéewal yu bëree bëri nii ma la tënkale daal day mel ne su ma fàttut kenn mooy fédération bi nga xamante ni tënkoon na bokkut ak nag mbooloo yi nga xam ne lu mel ne saalihaat yeeg yooyu nga xam ne sëñ bi daf ñoo booloo ñu bokk ak ñoom sas bi ñoo ñëpp ak daayira Jannatul Mahwa ñu bëree bëri ñoo xamante ni daal day mel ak gis bu mbokk xale yi nga xamante ni doo nga xam ñoo nekkoon ci daayira te yeeku ñooñu day mel ne ñoo ko firti liggéey bi yaakaar naa su ma juumul daal liggéey bi lépp fii ci samedi ba 10 heures rek fekk na liggéey bi lépp jeex bañ dem ci yeneen tool yi programme bi ñu tegoon moom mooy ñun liñ waxoon mooy li jumtukaay bi liggéey daa tool yi di solo dañ ko yàgg a xam mooy kenn ku ci nekk na fexe buy dem nay doon soldaar wut ay matériel suñ demee xeeti xéewal yi nga xamante ni day mel ne dañ ko fiy soxla ñun liñ jàppoon mooy fédération Daaru Minam Xelkom moom lañ jox sas wi
ndax ginnaaw bi sëñ bi tabaxee daara ji ñooñ lañ tànn jox leen jës bu ne leen yéen a ko yor kon liñ gëm mooy ku fi ñëw rek dañuy jàppale moo tax yaakaar naa su ma juumut fii ñuy wax ak yow li tàmbalee ajjuma ba léegi bis bu set daanañ tànn 20 fukki mën ak juróom-ñett ci dal bi te bokkut ak yeneen dalaan yoo xamante ni day mel ne ñoom daanañ taal ay mbana ñoo ñëpp nag ni ñu tënk coordination bi mooy kenn ku ci nekk fexe nañ ba am sa coordination wax la li ñu bëgg nga tànnal ñu qualité yi yooyu nga xam ne bëgg nañ ko ci nit ki nga jox ñu ko ñëpp ñu orienté leen ci commission yoo xam ne mooy ni ñu naan jëwriñu tool yi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke Gueye moo ko jiite woon ñoom ñooy coordonné seen mbir xam waxtu wi ñu xëy liggéey bi ñuy def nan la ñuy sete ñooy joxe ordinaire lii set na nañ ko def noonu lañ tënk daal ba yaakaar naa su ma jumut ñun ñëpp ànd nañ collaboration ba liggéey bu mat lépp ba jàpp nañ ne daal benn rëq-rëq wala benn jafe-jafe amu ci